luma kii rek luma xalaat rek man moom laa gis moom amul benn problème bu gisoo xale bi da koy sang lu la lay def su nekkee su nekk su may togg mën naa jël kii dëbb li ma doon wër ci si jigéen ñëpp mën naa ne si moom laa ko gis maanu na du dugg lu yoonam nekkul xam nga bëggut ku ko yëpp xam nga xam boppam te respecté ma nag sama fay moom ay nobl lañ sama papa xam nga day def affaire politique xam nga waaw fa ma dëkk foo wàcc foo ko tudd xam nañ ko samay maam tamit noonu samay maam maanaam fa ma dëkk ñëpp ràññee nañ leen ñoom tamit noonu xam nga ñoom dañ doon def comme ay affaire sëriñ yooyu ko dam moo ñolee faj bëri alal bëri jur xam nga te aussi ay sàmm lañ waaw ba léegi nii suñ kër boo fa demee tey xam nga boo xëy si boobu ndexee naan meewu nag xam nga affaire yooyu am nañ yëpp waaw. sama yaay bambara la ñëw sooy ci géwél na laa wax de dama ne fa amul géer amul géewal dina man mii di waxee yow dama toogee ñu waxtaan ak ñoom dañoo bàyyi lépp bëgg lu ma neex defal ma li ma bëgg mais tamit ci mujjantal bi tamit si ñoom ñi ci moom mi ci la desee woon. démb toogu woon leen kii cet dama géewal la yow géer nga doo ko takk da ngaa war a xewlee xam nga ñëw mu ñaan la nga may ko xam nga rek affaire Sénégal mën naa leen mën a man ci may takk mën naa koy tànn sama bopp sama papa ne ma say mag yëpp xam nga ku mën a leen takk leen kii kooku la ñu takk waaw fan bi xam nga ay affaire géer ak géwal ak tëgg yooyu xam nga na ma waaw xam nga yow ci jax bu rëy moo nga bokk sa famille amul kenn ku ci mas a rax ma nga ñoom dañoo am ñu yaakaaroon daal ñu yaakaaroon bañu xoolee xool gisuñu ko après ñoom ñëpp dañoo nag xam nga ñoom dañoo yaakaaroon ne jigéenu fii xam nga duñu sëy kat te duñu nangoo ñëw duñu sëy kat foofu ba pare ñun dañuy topp affaire xaalis daal waaw xëy suba ñëw sama buntu nekk sangu ba pare toog foofu toog génne sama malouro taal xam nga sama papa xool ma xam nga dem yoonam parce que mosu gis matux après biñ demee xam naa ne nag dañoo waxtaan ci seen biir parce que ñoom xam nañ ma waaw xam nañ ma man xam nga biñ demee après ñoom si leen dajaloo waxtaan ak kii kat buñ waxtu moom xam nga man a sànq wala mu dem dutu ñëw waaw moo tax ma doon def loolu si leen ma woo laaj ma lan moo xew ma leen kam ko man li ma bëgg nangu leen ci ànd ak man léegi bàyyi ma rek man ma jël sama yoon boobu xam nga def lu ma neex après man léegi lu ma ci fekk mooy loolu. dama dem ba ne ko yow man góomoo sax yow ba xam yow di nga ma takk bu ma tardé affaire yooyu laa ko doon wax. ji ko bëggatuma si woon dara bëgguma lu mu dem ma dem léegi ma noppalu si wax ji. sama jëkkëru mag bene fii ba ñu demee ba ca jouru kii ba takk ba ba ma ne leen damay takk jabar dana ma booy dem nga dem ñun demuñu ana ñoo koy dem xam nga. demee ba xam ne loolu lépp dara amu ci xam nga. à la fin xam nga ñoom ñëpp léegi bu ñu woote téléphone sax moom la ñu woo xam nga lu ci bari affaire yooyu waaw. après lépp lay jël quoi bëri lay jël. buñ bëggee daal waaw moom moo gagné waaw dem nañ ba liñ bëggoon lépp am nañ ko problème yi amoon yëpp réglé nañ ko waaw léegi bo daan xool ña taxoon bëgguñu woon affaire bi am. léegi ñoo ci gën a sonn